jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info maa ngi nuyu mbokk yëpp góor ci jigéen di mag di ndaw jox wàccuwaay kilifa réew mi ak kilifa aada yi kilifa yëpp daal bàyyiwuma kenn ku luy juum te ñëpp xam nañ ngay ndaw di góor di jigéen di leen sant di leen gërëm parce que bu yàgg ba léegi bi nekk ci métier bi nga xam ne moom la ñu ñëpp xam yaakaar naa ni defuñ fi loo xam ne nii tooñ nañ fi nit buñ ko tooñee it day bu sentiree ni tooñ nañ ko ñoo ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla di ko jéggalu baalu àq bu baax a baax a baax ñun duggeewuñu lenn reportage yi nga xam ne moom la ñuy def lu dul bégal askan wi ak tamit rek jàmm dox jàmm daal ci réew mi ci diggante yi ci nit ñi ci fépp foo xam ne nii jàmm soxla nañ ko fa day teewlu nag nga xaar di nuyu samay ñooñ samay mbokk samay xarit samay am di jàmm ku lim juum yàlla na yàlla defal jàmm ci Sénégal gi ak gunge ñu ci àddina ba vraiment ñu def mission boo xam ne nii comme moo tax ñu dikk fii ci àddina mission bu mucc ayib yàlla na yàlla sàmm mbooleemu di sàmm képp ko sénégalais muy góor di jigéen dale ko ci ndaw yi jëm ba ci mag ñi ku ci tawat nga yëg ko wala am lu la gàllankoor yàlla na ko yàlla sotal te faj ko ci jàmm ak sanam jërëjëf ñu teewlu ba ci kanam ñu dikkat waaw man Sénégal laa nekk mais gisuma fa lenn loo xam ne nii def nañ ko te waruñu ko def la ma fa gis xam ko te yàlla tekk tax mooy wax parce que kuy waxat na nga xalaat yàlla ndax ëllëg du añ du reer waaye lu matu sedd la te nag tim micro di wax lu jafale gaa parce que ñun sax au niveau du Sénégal dañu ko tere woon yéen nag da ngeen nekk ñoo xam ne nii vraiment en toute sincérité mënuma leen bañal dara loolu rek moo tax ma jël sama responsabilité accueillir leen fas yéene waxtaan ak yéen bu naree jéggi nag ci loo xam ne nii wax dëgg fa yàlla dañ ñu ko fay tere parce que ñaax nañ ñu te ci moytu kii jagati waaw kay ma woog ci moytu daal ci lépp loo xam ne nii mën na gàllankoor suñu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def wala booy wax it na nga xam li ngay wax lan la loolu moom ñaax nañ ñu ci yaakaar naa ni li tax ma dalal la sax mooy tout simplement mënuma la bañal dara macha allah parce que dëgg la soo may laajit naa seet lu mu gën a jekk ma wax ko ca mais dugg ci yenn pax yoo xam ne nii mën na indi problème wala sax man ma daal di dugg ci problème boobu fos ma ko yéene def ci yar ak teggin laa koy defee moytu lépp loo xam ne nii dana naqari askan wi wala daal muy xajamal liggéey bi nga xam ne nii ñoo ngi ci dugg nekk ci parce que nag dañu war a tëddee njaaxanaay mais terewul léeg-léeg ñu gis loo xam ne nii bu naree ëpp doole te war a jëm ci loo xam ne day yàq réew mi ñu dugal ci suñu as wax rek mais duggewuñ ko pour xas kenn duggewuñ ko pour lenn loo xam ne ni lu yàq la ci wàllu liggéey bi ñu jëm parce que Sénégal dafa tëddee njaaxanaay waaw loolu daal la xam ne nii mën naa ci dugg waxtaan ci ak yow macha allah am teewlu ba ci kanam am na solo kàddu yi tontu bi am na solo jërëjëf yàlla gën a taxaw bu baax ba liggéey bi ni yaakaar bi ñu am ci yow yàlla bu yàlla des tey ji ba léegi dañuy ñëw ci li nga xam moo di langue politique bi ñu gis ni kii di Ousmane Sonko yàggul dara dafa génn def ay génn yu bëri waaye tamit ci loolu mu joxe woon ab date bi nga xam ni ne le 8 dinañ am benn jàkkaarloo bi nga xam ne naka jàkkaarloo askan bi wax ci li nga xam moo di politique wax ci li nga xam moo di ay militants waaye tamit wax ci li nga xam ne mooy toogal bi nga xam ne ba léegi toog nañ ko ci nguur gi waaye tamit wax ci li nga xam ni mooy noonu la justice di doxee
gis pàcc yooyu tamit wax na ci waaye daal ne woon avant pendant et après tey ñu gis ni ba léegi ak mbooloo bi nga xam ne wane na ko na tey ji boo ko doon def di ko ñuy wax la pour nga jàngal ci benn jàngal nga def ko en grande samado ndax Ousmane dafa ñëwoon di wane force am wala day wane toujours maa fi nekk wala nga gis ni ci avant pendant après boobu ak li nga xam ne gis nga ko ci mbooloo. dinaa leen yëgal lenn ci Sonko. dinaa leen yëgal lenn ci ngóor soosu nga wax. man mën naa ne ko ngóor si parce que yàgg nañu fii ci kër gi. surtout ñu seq jàmm ak salaam. ma xam jàmm ak salaam waaju tey ju yëw ju baax joo xam ne nii tagguma ko nag li ma xam ci moom rek laay wax. di éviter nag lépp loo xam ne dana xajamal loo xam ne nii daal interview bii ñuy def wala liñ ci soxla mënuma ci jaar mënuma ci wax lépp loo xam ne ni daal maa ngi koy génn sama làmmiñ burul dara sax muy sénéra parce que dañoo war a tëddee njaaxaane moom sañ na jël ay kàddoom ubbi géew boo xam ne nii ku ci dal di nga wax waaye ubbiyul géew boo xam ne nii wax dëgg fa yàlla géewu tooñ la wala wax lu mu warul wax wala ŋàññi daal loo xam ne nii wax dëgg fa yàlla man xaw ma ko ci loolu li ma ko xam ci tey tekk la xam fi muy teg tànkam te it du tagg laa koy def nii damay wax rek te ngir yàlla tax dégg nga parce que nag ñëw na fii ci kër yi plusieurs fois d'ailleurs moo tax sama gën a xamante ak moom mais man li ma xam ci moom rek laay wax du ma ko ragal gannaawam parce que xamul loolu ci man li mu xam ci moom mooy yaru tey teg ak joxante cër ba fu mu mënti yem gis nga àddina dañ ci nekk mais lu gàtt la na ko ñëpp def seen xel lu gàtt la fii lu fi waaye wax mbaa nga def ko bu tërëwul ci li nga xam ne ni moom la diine l'islam santaane yaa ngi naax sa bopp ñun foofu la ñu teg suñu bopp te lépp lu ñu wax waxuñu ko pour dara mais ngir yàlla dong moo tax ñuy wax parce que wax dafa jooy ñu laaj ko lan ngay jooy mu ñu dañ maa wax foog ma warul wax wala dañ maa waxi te dugaluñ ci wax joo xam ne ju yiw la ju jekk wax joo xam ne ju nit mën a dégg la bu nit mënu ko dégg bul xajamal wax ji bu ci wax loo xam ne nii ci dëgg-dëgg da nga bëgg a siiw wala am daraje wala man dama xamul nit lu muy waxee wax ci mu ciy wut daraje wala leneen parce que wax tooxi doona bu rëy la doo xam fa muy yegg doo xam boo xamul li ngay wax aussi mën nga dugg ci pax boo xam ne doo ci mën a génne sa bopp kon donc ci tooñ sax lay gën a jëm waaw loolu moom boo toppee suñu diine tooñ ci boppam bokkul ci diine l'islam donc suñu toog di dund ba léegi ak at yi ñuy am yépp defuñu suñu dund lépp loo xam ne nii war na jubal jubbante comme niñ ko waxee dégg nga ngir nit ñu juboo du ñu ŋàññee kenn parce que amuñ sa droit boobu di ŋàññi nit mais wax dëgg te ngir yàlla tax loolu moom bu ko jaam bi dëkkee yaakaar naa ne du dugg ci tooxe doona boo xam ne ni du xam li muy wax te mën na ko indil problème nit daal du tooñ ci àddina nit moom lañ ko gën a sant gën koo xam ci moom mu war koo jëfe moo di yiw njëkk ak teraanga parce que nag di wax a wax ba dugg coo xam ne ni waroo ko wax santuñ ko kenn te sax looloo tax ñu gën a tere nit ñi pour ñuy wax ñun fa ñuy liggéeyee dañ ñuy wax nañu lépp loo leen di wax na ngeen ko xam loo leen jublu daal war ci dugg bu leen wax yóbbu bu wax ñëw tànn leen ngeen mel ni koo xam ne spécial la war la gunge di la tett ba dugal la ci pax kon lépp loo xam ne ñoo ngi koy wax war nañ ko xam buñ ci xamul ñu noppi boo xamul li ngay wax te nga noppi surtout loolu dong la macha allah tey jii ba léegi gis nañu yàgg nga ci politique yàgg nga yàlla def na sutura xëy na gis nga lu bëri ci ay pouvoir jaar na fi loo xam ni yàlla def na nga fekkee ko macha allah te yàlla nga gën a gudd fan wax yàlla gën laa may wér. amiin amiin tey jii ba léegi Sonko dafa waxoon lu ci lu jëm ci wàllum système mu nekk ci ay déclaration yi nga xam ne daan na ko wax ci jamono opposition bi ba tey yàlla def ñu nekk ci pouvoir mu bëri li muy wax tamit système bi dafa nekk ñoo xam ne à chaque fois boo nekkee ci nguur boo ñëwee toog ak parti dañuy fexe la tur écarter ak sa parti ci benn déclaration boo xam ne defoon na ko ci discours
yemoo le 10 juin 2025 ci loolu sax mu doon woowaat ki nga xam moo di président pour mu ñëwaat ci li nga xam moo di parti bi ñu gis ne tamit même chose kàddu boobu la gën a dëggalaat ak tey jii kàddu bi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci ñeen ñi nga xam ne gis nañu ay alliés lañ te amaana xëy na bokkuñu gis-gis yi te nekk ci coalition Diomaye président ndax tey jii ba léegi suñu la ci indi boo doon indi sa jàngat ci taxawaay boobu lan la war a mën a doon ba léegi. waaw xam nga Sonko ñu bari ñu ngi koy waxal wala di wax dëkkal ko foo xam ne nii ñàkk xam moo waral wax jooju di am. wala ñu dëkkal ko foo xam ne dëkku fa. Sonko man mi nga xam ne li ma xam ci moom rek te yàlla dong moo tax may wax xam naa ni yiw na baax na te nit la waaye dëggoom mën na sax dépasser booy jéem a analyser dépasser sa analyse. alors loolu te nag ku ko xam ni moom dëgg rek moo ko solool ñi àttan dëgg nag fii ci réew mi barewuñu dëgg dañ ko wax ñu jël ko déformer ko wala dëkkal ko foo xam ne nii jëmu fa waaw moom am na sañ-sañ boo xam ne nii ku ko xam dëgg xam ne léppam bu koy def bul tooñ ci dëgg la koy teg kon buñ ko bëggee xam dëgg bu ñu dëgg réeree daal c'est parce que duñ ko xam mukk lu mu yëkkati suba ba ngoon am na lu tax te buñ koy seet di ko wàqi wala di ko gas seet ba xam lu ci nekk lan la c'est parce que tout simplement moom ci jëfam ak ci bëgg-bëggam ci dëgg-dëgg fi mu ko teg rek fu leer naññe la foo xam ne nii wax dëgg fa yàlla jéemu ci seet lenn parce que buy wax ngir yàlla dong moo ko tax di wax waaw amul leneen lu mu ciy dugal wala muy xaabaabal wala muy wut loo xam ne nii daal c'est assez spécial moom melul noonu jikkoom melul noonu ci li ma xam ci moom rek moo ma tax di wax ragaluma gannaawam dëkkaluma ko foo xam ne nii waru fa dëkk man li ma xam ci moom te dëgg-dëgg parce que fii kër gi ñëw na fi ci ba muy door ñëw na fi bi mu fi ñëwee sax fekkuma fi parce que mi ngi ma fekk dans mes tournées j'étais au Burkina Faso parce que man li may dem Burkina dafa bari parce que foofu aar bi donc moo fa yóbbu mais nag saa yu ma demee foofu danaa fa jàng loo xam ne nii day yokk nit ci wàllu wu ne jëm ci aar parce que ñoom ñu fonk aar lañu nekk ci donc li mu ñëw fii te fekkuma fi man mi metti woon na mais bi ma ñibbisee am na ay yoon yoo xam ne nii ñëw na fi fekk ma fi ñu toog bokk ko waxtaan li ma xam ci moom dong laay wax man du ma ko ragal gannaaw surtout parce que li may gis ne amul dara lu ma tiit ci àddina waaw man samay mbir sotti na dem booba tey duggoon te ku may seeti soo gisee bugguma dugg ci yu bari wax dëgg dong moo ma tax a jóg du ma ragal gannaaw kenn ci àddina dale ko ci moom ak képp ku mu mën ci doon man li ma xam ci moom rek laay wax te ngir yàlla tax te nit ki loolu la ñu sant loolu lañ ko sant ci àddina sooy wax li ngay wax bu fekkee ni dafa safaanook dëgg dañ ci am bàkkaar te man kenn du ma tax ma koy yenul bàkkaaram parce que li ma am rek te nar koo kii doy na ma sëkk mu bëgg tubéy kon nag lépp loo xam ne dinaa ko génne te ëllëg nañ ko xool du añ du reer waaye lu mat a sedd la surtout waaw boo seetee ca pax lañ lay dugal ñi lay omat di la kii ba ñu dugal la ci pax boobu nga xam ne ni mooy mujj àddina da nga war nga am yoo xam ne nii doo ci dugg ngir lan ragal yàlla pas ragal nit ngir ragal yàlla man awma lu may tiit ci moom mais tout simplement da nga ma laaj foog ma wax la dëgg gi ak li ma xam ci moom yem fa mais kenn waxul wala dénk ma xaabaabal wala bu dee xaabaabal aussi tamit ñam la boo xam ne dama lu jiite ngay dikk dama ko lekk ba pare man du ma xaabaabal kenn du ñàkk sax dinañ ñëw ci côté bi nga wax mooy ci côté artiste bi nga dund xam ne dinañ ci ñëw parce que jamono ñëwoon nañ fi nga wax ci li ni mel xanaa du ñàkk ni dinañ ñëwaat ci li ni mel mais tey jii bu fekkee dafa am benn message boo xam ne da nga koy lancé ci ñu jëm ci wàllum politique jamono guñu toll nii mooy ñu nekk ci pouvoir ak opposition ak ñëpp képp koo xam ne kuréel ba mu mënta doon ci association yi ak yu ni mel ban message lay doon waa xam nga ku nekk ak di nga gisee te man bëgg naa lépp loo xam ne ñoo ngi koy seq di nga may laaj ma lay wax
buñ fi jógee di nga def sa montage wane ko ci fi nga xamee nii foofu la ñëpp di daje donc lépp loo xam ne war naa ko génne sama làmmiñ su ma ko xamul ma teg ko ci dëgg mu ànd ak jub dafa am importance parce que ëllëg lay xalaat du ma fi nekk ñu ne moo fi waxoon lii la waxoon te it Sénégal boo koy seet dëkk bu xaw a jaxasoo la ci fànn boobu surtout danañ la dëkkal foo dëkkul wala ñu wax ci yow loo xam ne nii dadul dëgg wala ñu gisee la noo xam ne nii xëy na doo neex sax nit ñi man ñaanuma yàlla neex ñëpp te xam naa ni amul waaw loolu parce que koo gis ci àddina am nañu ko bañ am nañu ko bëgg surtout man nag damay ñaan yàlla bu ma ñëpp bëggul it na am as tuut soo xam ne ni considération la te respect la bu dox sama diggante ak ñoom parce que man askanu Sénégal lu ma solool la waaw dama leen fonk jox leen seen wàccuwaay teg ci it am considération bu rëy ci ñoom Sénégal kenn gënuma koo bëgg ci àddina man loolu laa yaakaar surtout kenn gënuma koo bëgg ci àddina ndax li may dem bitim réew yëpp saa yu ma génnee sama kër am na sax mbubb moo xam ni moom lay sol bu may dem ba ni may dellu si samay tournée lépp jàmm laa ci dox jàmm laay jëfe jàmm laay nekke ba ni may dellu si fa may demit tooxi doona yóbbuwuma fa sama qualité artistique ma def ko ba mu wasaaru ci réew mi waxuma réew mi sax jéggi na réew mi ba dem ci yeneen dëkk yi mais damay am ay contrat di génn di dem bitim réew mës naa fi dem plusieurs fois en France def tournée mais yëgaluma ko kenn man bugguma di voyager def ay tournée ngàbb sama làmmiñ ji mbel waa damay def lii damay lii ak yooyu am na ñu bari ñu koy kii bu fekkee jig na leen nañ ko yoon ndax français dafa ni méfiez-vous de l'œil et de la langue surtout car plus l'œil admire plus la langue flatte et vante et plus le bonheur se fait vulnérable à nos venins et s'affaiblit moytu leen gët ak làmmiñ ndax lu bët ne toq làmmiñ dana ko tudd boobu moytuwul mu laatu kat cela signifie surtout donc méfiance waaw loolu dama ci nekk siiw boo xam ne ni vraiment en toute sincérité dama ko wéer ci nit ñi wékk leen ko pour fu ma romb ñu daan ne ma nga man loolu sax dama koy bañ parce que biiri nit war nga néewloo ci intervenir yii may def nii tey par exemple bu doon sama sabaree du ma ci sax jaar parce que siiw bi moom foo ko làmb wees na ko surtout amul fu ma demul ci àddina bi fu nekk dem naa fa mais yóbbu siiw boobu mais siiw bi mbubu Sénégal moo ci laxasu kon su ma koy yóbbu mbubu Sénégal boobu dafa am lu mu jar dafa am lu mu wuyoo dafa am ay valeur yooyu laay àndal dem ak moom te mooy ñëw buntu aéroport laa koy kii jël suma taxi daal di ñibbi si ne pat toog jàpp sama jàmba liñ ma xamal fii la ci biir waaw donc maa ngi nekkoon ci siiw alors siiw boobu man day wax dëgg fa yàlla defuma ko muy dara dafa am ku ci nekk rôle booy joué ci àddina sama rôle nag ak liggéey bi may yàlla dénk moo tax ñu xam ma ci mais duma ko mbubuwoo ba duma respecté nit ñi wala mbubuwoo ko ba yaakaar ne maa ko fi dàqale wala mbubuwoo ko ba daal mu duy ci man loo xam ne nii jekkul rafetul parce que samay at sax laajatul loolu man li ma gën a xalaat daama bi mooy fa may mujj te xam naa ni yàgg-yàgg damay réer kon donc réer bi may wax mooy génn àdduna yàlla na yéex mais def fi loo xam ne nii buñ koy waxtaanee ndam lay doon sama njaboot parce que dama am ay doom am ay mbokk am ay am di jàmm am lépp loo xam ne nii nit dana ko am meluma nenn loo xam ne nii nit waru ko mel maa ngi sant yàlla bu baax ba pare nag li mu ci sàkk wax ko ci diine l'islam loo yor bokk ko askan wi moo tax ma des ci métier bi di séddoog ñoom xam-xam bi nga xam ne nii moom la ñu yàlla dénk te ñëpp xàmmee ñu ko dégg nga defe naa ni daal tuutiwuma ci kon nag yow boo ñëwee sax ngay waxtaan ak man may tontu nga may laaj ay question
sama xalaat yow xam nga ci lan lay nekk bañ juum ba nit wax loo xam ne nii dañ may xeeb wala wax tooxi doone boo xam ne nii xaw ma nu ma koy layoo de suba booy wax malaaka yi la tiim di dégg say wax ñoom lay gën a xalaat que nit ñi mooy seetaan dafa nekk nag métier boo xam ne nii foo jaar ñu xam la bon nit ñi nag duñu yem ci xam la tout court dañuy jéem a laaj lu muy kii nangam li tax mu wax lii li tax nangam ba nga xam ni nii dafay mel ni sa dund yëpp nangam la ko lu may bañ a tudd te nag wax joo xam ne nii da nga koy wax ku lay seede malaaka yi lay dégg malaaka yi ñu ngi partout boo koy wax da nga ko xam nasaraan bi defe ni méfiez-vous de l'œil et de la langue car plus l'œil admire plus la langue flatte et vante et plus le bonheur se fait vulnérable à le venin et s'affaiblit moytu leen gët ak làmmiñ ndax lu bët ne toq làmmiñ dana ko tudd ba mu moytuwul mu laatukan c'est ce que cela signifie donc du ma xam loolu ba pare di doxalee neneen ak bët yeeg làmmiñ yi waaw di ñaan yàlla nag parce que cat ci la nekk cat mën na la sax fanqaloo sa dund donc du ma xam loolu ba pare dëkk ci loo xam ne nii mooy gën a yokk cat bi wala di ma ko indil parce que nag yaram laa yore comme nit ñëpp te ëppale mu ma dara kenn donc lépp loo xam ne nii nit ñaa ngi koy gis ci man yàlla na ma ci yàlla musal bu dee tiitar maa ngi jéggalu ci kanamu nit ñi xam ne ci man doomu lakkat la am na lu ñu ma yare te doomu lakkat dafa am loo xam ne nii moom lay bañ loolu doomu lakkat di bañ man sama jëmi bopp du ma ko doon ba pare wala ma nekk lakkat boobu di ko fàtte fu ma dem dama koy yóbbaale pour bañ a xaabaabal macha allah nag seytaane kan xamul fu muy jógee waaw day na waat te micro yi moom dañaa yéeme mais tey jii dañuy gis ne ba léegi ci métier audiovisuel bi nga xam ni moom nga yëngu tey ba comme ni nga ko waxee nga yóbbu partout dans le monde leen sa tur ak li nga xam moo nga porté drapeau Sénégal yóbbu ko fu nekk tey jii dañuy gis ni li ngeen daan théâtre ak di ko joué ci ay film ak di ko yeetee non seulement am na mais facette bi ñu gis ni dafa nekk beneen facette boo xam ne lu yéeme la ci am na yenn série yoo xam ne mën a toog ak kilifa di ko seetaan soit que ci di nga dégg ko saaga soit que di nga gis yenn soli ni wala yenn waxi ni en tant que yow mi nga xam ni bàyyi nga ci métier bi maam nga ci lépp nga ci ban message nga mën a jàllale ci ñi nga xam ni ay réalisateur lañ wala ñi nga xam ne ñoom moom yenn maison de presse yenn organes yi wala yi ni mel pour ñu gën a mën a sensibiliser seen acteur actrice ñu gën a mën a sensibiliser bu baax a baax li nga xam ne la ñuy jox askan bi. xam nga lenn dafa am métier bi boo ci dugg te télé bi lay wone xamoo ba fan la mën a yegg looy wax na nga ko xam moo tax man j'ai l'habitude de dire ma ni méfiez-vous de l'œil et de la langue car plus l'œil admire plus la langue flatte et vante et plus le bonheur se fait vulnérable à leur venin et s'affaiblit moytu leen gët mooy ñaari bët ak làmmiñ ndax lu bët ne toq làmmiñ dana ko tudd ba moom moytuwul mu laatukan man loolu lay doxee loolu lay wéyee ku wax jëmale ci man bu dee lu baax sant naa la bu dee loo xam ne nii dafa safaanook lu baax maa ngi lay gërëm di la sant te xam ni moom yàgg-yàgg gis rek parce que tooñ baaxul yàlla dafa fonk nit te ñun duñu nekk ci diine l'islam ba pare xam la nga xam ne nii moom lañ suñu borom sant ñuy béy suñu waar ci wàllu yar ak tekk ak tey ñuy doxalee neneen loo xam ni bokkewul te jëmul ci loolu may ñaax sa mbokk artistes yi ne leen caméra nañ ko moytu waxuma bu ñu dem ci caméra bi ñuy filmer leen déedéet moytu ko mooy bu la tiimee wala ñu jox la occasion ngay wax mu jàkkaarloog yow looy def na nga natt ni ña lay seetaan da nga leen war a jox respect en considération ci ñoom waaye man ci sama njàng ci li ma gis ci der bi dafa bari xëy na ma ëpp leen ko sax nañ ma jéggal bu boobaa ndax xasuma kenn waxuma kenn lu ñaaw donc lépp loo xam ne soxla ngeen ko wut si ko fii mu jëm ci wàllu woowu li ma xam rek laa ciy wax surtout xasuma kenn gënuma fi kenn bu ma jàppee sax ni dama fi gën kenn kooku sama doye di la surtout
tey nag mooy fàttali nit ñi ne Mouhamed lañ ma tuddee kon am na leneen loo xam ne nii bu dee ci wàllu diine war naa ko tal lu mooy di wax yoo xam ne dama cee xaababal bay tooñ nit bi sama rab gën a bañ doomu lakkat la tooñ nit lu ma gën a bañ njëkkee ko ci man donc lépp loo xam ne maa ngi koy jëfee wala ma koy waxee war naa ci wax la ma xam suñ ma ko laajee suñ ma ko laajul kenn forcé wu ma li tax néew ma tepp balaa may tooñ nit ndax boo nee tekk woon la yoon te it dama gisul lu dul lu caméra di la tiim nga wax ci loo xam ne di nga xabaabal bay tooñ nit bokk man day su ma tooñee nit te yëguma ko ndax loo gis ci àddina rek yëg-yëg ci la bokk yàlla na ma yàlla jéggal ci nit ñooñu may tooñ nañ ma baal te ngir yàlla tax du ma ci am du may ruus man fu ma tooñee nit moo ko nit xamale ma baalu ko parce que histoire ci mu jib mooy ku bëggul jàmm te man bëgg naa dund ba fa may mujj ma mujj fa lépp ci jàmm ak salaam donc moo ma tax dama yaakaar ni lii may def aayut parce que ñun li ñu ko duggee du dara lu mooy fexe ba suñu population yaru su fekkee ni nekk nañ ci ndëng-ndëng ñun ñu mën cee wax sànni ci suñu kàddu ba ndëng-ndëngu loolu fes ba ñoom ñu ràññee ko ngir ñu jubbanti ko loolu dong lañ ko duggee mais jéemuñu xas kenn ndax gënuñu kenn jéemuñu wax kenn lenn wala di leen won yoon parce que yoon moom yàlla rek moo ko xam te ku dund ci àddina am nga yoon woo xam ne ñi jaar nga ci da ngay ñaan yàlla kay mu nekk yoon woo xam ni yoon wu jub la te baax ndëng-ndëng yu ci am suñu borom moom mi mën a baale mu baal ñu ko nga xam ne wax dafa jafe dégg nga loolu donc ñu nekk ak jàmm ak suñuy ñoñ lu ma nee suñuy ñoñ mooy patriote yi nga xam ne nii ñu ngi ci àddina bi ñu nekk bokk réew mi même sax suñu soree dalee ko ci ñu sori ak ñi jege ñëpp laa boole yemale man daal jàmm moom moo indi ci àddina may ñaan yàlla naa dund jàmm jooju ak samay ñoñ ba bu yàlla tuddee ma fin je ne souhaite pas maintenant parce que mi ngi ma bàyyi ci àddina bi malgré que samay waajur yëpp dem nañ sama yaay ma wax la ko moom moo njëkk a gaañu kañ 1957 ñu teg ci fukki at 67 sama papa moom it dem boobu ba léegi li may dund xam naa ko ci parce que neexul ci dégg-dégg neexul it ci dund surtout mais dama ko muñ loo yàlla te yàlla rek a tax waxuma ko len pour ñu may yërëm wala ñu bañ ma kii ak yooyu dama koy wax pour nit ñi lu bari xamuñu ko ci man di ñekk xam ci man nag maa ngi ñaan yàlla mu nekk loo xam ne nii suñ ko yëgee bon duñ ci gis kenn ne wax naa ko ci lu ko naqari wala kii parce que man tooñ fi mu may yegg yàlla rek ko xam bu ma di tooñ parce que jàngaluñ ma ko yarewuñ ma ci loolu ne ma ñëpp jéggal su fekkee ni tooñ naa leen ñi ma tooñ bokk dañ ma jéggal même ñi ma tooñu sax nañ ma jéggal mën nga génn ci télé ñu gis sa image yow doo neex nit ñi surtout parce que loolu moom ci nit la nekk léegi nag bu fekkee ni naqadi naa nit ñi xaw ma lu ma leen def ñooñu nañ ma jéggal xëy na peut-être dans mes prestations maanaam li may joué peut-être neexu leen waaw ça je comprends parce que du liggéey yëpp a neex ñëpp surtout waaw ak da nga koy defee it mën na bañ a neex nit ñi mën nañ la gis rek neexu leen neexuloo leen ñu yekk la lu ne wala ñu wax la lu ne man fi ma koy xamee rek mooy dafa am benn ñaar yoo xam ni ma joué ko non après ni ko nit ñi comprendre ak liñ ci kii tooñ nañ ma ci wax nañ ma ci lu ne xas nañ ma ci man xamoon naa ne bu génnee ñu xas ma bu génnee it dana indi coow parce que xamewuñ ma ci yooyu mu di su ma koy tudd sax man daf may reeloo yenn saa yi dañuy seetaan fi may joué rôle góor jigéen léegi lañ ko tere nii mais bu njëkk ba on vivait bien avec eux daawuñu leen wax lenn ba tout dernièrement bi ñu commencé indi yooyu daal ba génn ko am ci ñun ñoo xam ne nii nañ ko joué ëpp na ba nga xam ne nii nit ñi seet nañ et puis
man ba ma koy def xaw ma woon li ci l'islam tudd ak yooyu yëpp tout ça mais dama jël rôle bi parce que kuñ ko jox nga bañ te santuñ ma loolu sax man dañ ma waxoon ne ma góoru mbootaay lu mu gën a jege mais góor jigéen la gën a jege surtout donc yooyu parce que ñoom si seen dund góoru mbootaay dañ ko sol ba nga xam ne ni lépp lu mu def ñu ne kii day jigéen a ko moom surtout bon man dama ko duggee woon boobu temps yenn yi sax yeewu ma ci ndax bu ma ci yeewu woon loolu doo ko def kon su ma koy jëlit danaa ko xoolaat surtout mais jamono jooju fekk na wax dëgg fa yàlla yeewuñu woon sax xëy na population bi ci loolu am na nag ñu ko xamoon mais su ma ko xamee woon ñooñu comme niñ ko xamee woon kon du ma doo ko def parce que la ma ci daj après nit ñi dañ ma ci mujjee sax yërëm ñi ma xam parce que amul luñ ma waxoon mais man comme man maa dugg ci métier bi luñ ma ci waxat mbaa xas ma ak lépp la boole yemale surtout waaw damay sànjaafu lépp Surtout. parce que man maa bëgg métier bi ba dugg ci kenn neewu ma ñëwal nga kii ko te bu ñuy seet encore am na ci leneen loo xam ne nii xam na xew na ci te nit ñi xamuñu ko parce que tànnuma rôle bi pour jouer ko dañ ko distribuer ñu Sorano laa nekkoon jamono jooju alors ñuy joxe rôle yi di joxe rôle yi fekkuma fa sax bi ñuy joxe rôle yi parce que dafa fekkoon ma nekkoon ci beneen liggéey xam nga ñun boo nekkee artiste rek fi ñu lay soxlaa fi ñu lay soxla yooyu day xaw a bari surtout bon moo defoon benn voyage bu ndaw dikk parce que maa ngi doon liggéey beneen service dikk rek ñu ne ma changé nañ sa rôle lii lañ la jox ma ne bon ñu ne ma waaw mais comme man maa tànn théâtre bi ma ne bon rôle bi kii wu ma mais bi ma toogee ba ñu expliqué ma daal ne ma dafa xaw a efféminé j'ai compris après mais comme tànn nañ ko ba pare te waruñ ko interpréter au niveau de la télévision dans la semaine qui suit ban mu ñëw ñu jox ba loolu fii laa doon toog fii ngeen ñëw tey waaw di ko liir di jëf di ko liir di jëf su may liggéey damay jël benn seetu boo xam ne nii dana ci xool sa bopp xool dama koy defee su nekkee loo xam ne nii tegu na ci yoon danaa xam su fekkee ni nekk na ci loo xam ne teguwul ci yoon aussi tamit ma jàng ci rek quoi ba tey te nag dafa am sama benn xarit boo xam ne nii moom sax moom moo appuyé ne buñ ma ko dénkee danaa ko def parce que amul rôle boo xam ne nii moom mënuma ko noonu la leen ko waxee ñooñu daan ne bon bu fekkee noonu la nañ ko jox mais fekkoon na boobu temps indoon na coow ndax kuñ ko wax rek nga daal di refuser te man xaw ma woon lu tax ñu refuser lool ma ni bon man théâtre bi tànnuma man maa ko tànn muy sama liggéey donc li ma ciy def bu nit ñi xamul ne sama liggéey la tout simplement donc man maa leen war a xamal li nga xam lu bari loo xam ne ñu xëy na ñoom sax xamuñu ko te xam ni rôle la rek surtout léeg-léeg nga joué ku baax léeg-léeg nga joué ku bon léeg-léeg nga joué koo xam ne nii duñ ko sax bëgg ci seen àddina surtout lu nag rôle bu nekk mi ngi ci comme nag dañoo xam ci man du ma daw rôle parce que looloo ma tax a jóg ci sama liggéey la ma daal di ko sànjaafu surtout ma demee ba ci biir ba coow lu gilli ci biir Sorano d'abord parce que moment boobu Sorano laa nekkoon fa la ma fekkoon donc ku nekk wax nga kii nii la kii parce que nag la ma fa jàng mooy c'est-à-dire yow boo yenoo rôle di ko def ça concerne tout le monde surtout dañ la ciy jàppale sax parce que même famille la pour nga def ko mu baax moo tax ku nekk mën na intervenir wax la boobu lébu ci xalaatam donc travail la boo xam ne c'est un travail d'ensemble man de bu doon sama sago nga defee ko ni ñu weccoo xalaat nga jël ci ñoom ci lañ lay wax parce que yokkute moo tax mais kenn ku nekk yaay jël sa responsabilité bu ñu la dénkee rôle nga xam ko ñàkk ko bañ a xam yëpp yaay jël sa responsabilité parce que loolu moo la tax a jóg te liggéey nga bëgg liggéey nga wut si fii ci Sorano fi nga nekk Sorano dafay moom carrément tous ces éléments moom moo leen moom donc lépp loo xam ne tax na nga jóg pour ñëw fa muy sa liggéey da nga ko war a def normalement yooyu laa doon xalaat ba dugg ci rôle bi mais xaw ma woon ni envergure boobu mu waroon a am nattuma ko woon ci lenn dama ne rek kii rôle la boo xam ne nii Sénégal toll nañ foo xam ni duñ la ko xoolee ndekete loolu la làqu ci biir man jëliwuma ko waaw
seulement dafa am benn côté boo xam ne nii def sa liggéey nga ko tudde def sa liggéey du loo doon su doon loolu boo joué Lat Joor wala nga joué Buur ba Jolof xanaa kon Buur ba Jolof nga surtout boo génnee ci mbedd mi xanaa Buur ba Jolof nga wala da nga koy doxee da nga koy waxeek yooyu surtout du noonu mooy théâtre donc boo ci duggee xëy na am na looy wone tout simplement da nga xam ne moo ñu solool ci li ñu bind waaw parce que dañ ko bind du man maa tëb rek daal di tànn rôle boobu dañ ko bind ma ñëw sama benn xarit sax bu ñuy wax Alpha Oumar Wan moom moo ci taxaw daan ne nan ko jox comme moom nekku fii ñoo ngi yor rôle boo xam ne nii man leer na ma suñ ko dénkee moom dana ko def ni mu waree lii moo tax ñu jox ma rôle ba pare nag di ma seetaan ba travail rôle bi ba yokk ci yoo xam ne sax xëy na peut-être nekkul ci lu ñu bind foofu mu naqadi woon ka nga xam ne nii moo yenu liggéey bi te war ko defee comme nañu ko bindee bon man yi ma ci yokk ak yi ma ci yëpp pour saf-safal la donc parce que bu ñu lay dénkee rôle foofu non seulement war nga incarner personnalité bi muy personnage bi nga defee ko ni mu waree mais yokk sa xam-xam ci li nga xam dolli ko ci loolu yooyu yu ci bari man maa ko ci yokk dugal ci bokk ci donc mais pour que liggéey bi ñu xam ni yow def nga ko ni mu waree loolu ma taxoon ma dugg ci loolu te moom sax waxtaan nañ mu ne ma boo gisee ñu dénk la ko man je te connais yow sama waay yu baax nga mais tu ne refuses pas de rôle man ko d'accord merci mais ce rôle là mu ne man ko man yi ma ci def te avant ñu koy génne ba muy siiw déjà nit ñi topp nañu di ree ba su ma romb ñu xool ma di ma duwaatee quoi joxoñ ma daal di commencé di wax di ree ah man bon def naa ko ba pare jàll nañu génne nañ ñi ree nañ man ci loolu laa yemoon li ci des la ca ginnaaw yooyu ak considération yeeg yooyu yëpp man du ma seetlu loolu man ba nga xam ne nii suñ ma dénkee rôle lii nekk sama kaa kay sama problème mooy def ko na mu waree mais bañ topp loo xam ne nii ci waxu nit ñi la wala nit ñi ñoo ma koy yoreel ñoo may fay weer ak yooyu parce que bañ nekkee Sorano di ko def it bu weer dee la may làmboo di ko kii te mérite ko it dañ ma koy jox donc da ngay liggéey bi ñu fay la donc laaj ba fay du ma ni moo tax moo ma obligé parce que su may seet sax fay ba lu ko jar kon tëddu ci rôle boobu ak dimension bi mu génnee bi mu am ak coow li mbam bi topp ma déjà mardi la daan génn man le lendemain maa ngi nekkoon ci ay animation de quartier yooyu benn société jël ma may liggéey ak ñoom dem animation quartier bi dama ni tëll ci koñ bari nit ñi fàq ci kër yi topp na journée boobu parce que c'est des animations que je faisais dans les quartiers quoi yore sama cab yu podium donc mënuma sax def liggéey ba tellement que nit ñi dañuy song ma pare ci liggéey boobu bu ma noppali ko tuuti rek dugg ci benn kër googu ma dugg dañu dajji buntu kër gi fekk ma foofu donc yooyu yëpp da lay topp ci rôle yi nga xam ne ni moom koy joué waaw parce que Sénégal pale mooy personne ak personnage dañuy xaw di jaawale macha allah mu ne souvent Sénégal dañuy jaawale personne ak personnage waa xam nga loolu yéen ñi ak télévision yéen a waroon def liggéey boo xam ne liggéeyu préparation parce que dañu yaakaar ni Sénégal dañoo muus ba nga xam ni loo génne wala ñu am xel ba nga xam ni loo génne te muy njëriñ wala même sax bañ a ñàkk njëriñ étude bañ ci am ak nañ koy gisee natt ñu ko jamono jooju parce que dafa fekkoon télévision buñ ci amee ay atit motul woon at yi ñu ci am actuellement ba mën a décoder loolu quoi donc loolu yëpp nekk na ci mu ëmb donc liggéey boobu ñu dal lan génn nit ñi fàq topp ñu man dem naa ay géejo waaye ak yooyu mais nit ñi bi ñu fàqee dañ ma mujjee dugal ci kër donc yooyu yëpp di ma arrivé loolu boo leen ko toppoon tey gis loolu am na artistes yu bari yu mag yoo xam ñoo leen di tudd ci yeneen dëkk yi ñu fekk ñu jaay ñu bu yàgg loo xam ne télévision kañ la commencé fii Ndakaaru en fait Sénégal quoi 72 boobu ba léegi
maa ngi ci delluwuma ginnaaw. macha allah. te man dama dul koo xam ne damay tànn ay rôle man rôle boobu ma jox ma joué. parce que sama métier la sama liggéey la man foofu laa kii. nit ñi nag ba mu génnee. ñu ci bari dañ may critiquer may leen man dama doon liggéey. waaw fa laa yem. mais ñiy liggéey bari na. xëy na melu li seen liggéey. mais tout simplement nañ comprendre ne kii rôle biñ ko jox. liggéeyam lu mu ko doon def. su ma ca pare naa ci. dama ko dox di ko doxee ci mbedd mi. dama yab sénégalais yi bay def loolu. waaw sax bu ma ko defoon du yab sénégalais yi. mais tout simplement lay tooy ci man lay jóge. man bëgg naa sama bopp nañ tamit après tout. surtout macha allah tey ñu bañ laa teel yàgg parce que temps bi xam naa ba mu ci nekkee ba léegi xaw na yàgg tuuti léegi lan moo nekkoon sa dernier mot tàggatoo benn incha allah. dernier mot dama koy jubal ci sénégalais yi. dama koy jubal ci sénégalais yi. di leen wax ne. li ëpp importance ci fii ñu nekk ci réew mi. dafa laaj juboo. dafa laaj loolu nit di def. na ci def ndànk. parce que réew la moo xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañu. ñun ñëpp. man noonu laa ko jëlee Sénégal foo dugg am nga fa mbokk. heureusement que lii dal yeneen dëkk yi daluñu ñun. xeet yi di jàppante seen biir. seen diggante ñun daluñu. ñun dafa mel ni yàlla dafa barkeel suñu dund ba pare. ñuy taxaw di weranteeg moom naan ko waroo ñu barkeel dund bi war nga ñu bàyyi rek ñu dund noonu. déedéet. incha allah dafa am ay règle yoo xam ne nii moo ëmb société bi. te ni mu ko ëmbee kenn ku nekk. xaj nga ci réew mi. waaye defal loo xam ne ni doo tooñ. doo saaga. doo wax ju ñaaw. doo def loo xam ne nii dañ leen la ko xeebe. yooyu yëpp ay valeur la yoo xam ne nii. ñun li ñu gën a bàyyi ci métier bi en tout cas man bokk. sama bopp laa xam. surtout moo di jëfee loolu. ngir lan suñu réew jëm ca kanam a kanam. moom la Baye Senghor doon wax naan la culture est au début et à la fin de tout développement. surtout parce que xajoowuñu culture boobu. ba nga xam ne nii kenn ku nekk di nga xam sa morom te doo ko tooñ. te doo jëfanteeg moom loo xam ne nii. wax dëgg fa yàlla tooñ suñu borom la. te yàlla dafa ne tooñ sa morom jekkul rafetul. mooy tooñ sa borom. tooñ sa morom mooy tooñ sa borom. sa borom surtout. je le répète parce que dafa xaw a riime ba nga xam ne nii yenn saa yi nga wax ko ci wolof. te duñ la dégg. pour xam lu ñu waxee. ak quintessence su loolu nga xam ne nii wax nga ko. duñ ko sax jéem a seet. ñoom daal li nga xam ne nii nekk na seen xel. wala mu nekk seen xol. te nit ñett la foofu lay tàbbi. surtout xel la. xalaat la. xol. ñu ne xel ak xalaat teen lañu xol ci lay root. je me répète. xel xalaat la xol la. ñu ne xel ak xalaat teen la xol ci la war a root. surtout bu ca rootee rek jàmm ne ñooy. surtout jarul sax yedd nit ñi wala di leen wax nangam. surtout parce que nag xel ak xalaat suñu nee teen lañu ndox ma ca biir. mooy kii ba mooy xol ba. mooy xol xanaa bu ciy tibb boog dañu ciy tibb loo xam ne nii. lu baax lay wax dëgg fa yàlla njëriñ la ci moom. parce que comme moo gën a gaaw yëngal nit. lépp lu nit di yëngu ci xolam la koy jëlee. mais na fekk mu jaar ci xel ma ak xalaat ba. surtout. macha allah. ndoxum xel ak xalaat moom la xol di root. surtout. bu ko rootul rek tooxa doon a am. ay macha allah kon nag nañ fexe ba. ñett yooyu ñu koy wéyale. incha allah waaw. ndax njëriñ la ci nit. macha allah soo demee ba ràññee ko. yàlla defal na la sutura ak teraanga ju mat sëkk. waaw. macha allah am na solo ñu ngi lay sant bu baax a baax. jërëjëf ci li nga xam moom ñu accordé muy interview bi. jërëjëf di la ñaanal encore une fois comme ni ñu ko waxoon sànq rek wér ak wér la bu baax a baax. jërëjëf parce que sa dund njëriñ la ci Sénégal. kontaan nañ bu baax a baax à travers Buzz ak Destin Virtuel. macha allah yéen vous me permettez. De faire connaissance avec d'autres personnes. ñaata la ju xaw ba ko. li may wax bu fekkee njëriñ la. dana lal yooyu yëpp.
mu doon dund gu barkeel mu doon loo xam ne nii yàlla moom la bëgg yonent bi moom la doon jëfee ci àddina maa ngi leen ci àddina sax kenn xamoon fi mu nekk kenn mënul la ni yonent fii la nekk wala fii man de romb naa ko gis naa ko ni ñu dañuy wax rek dañuy topp rek siège am maanaam di mu fi bàyyee ak di jëfee loo xam ne nii lu baax la parce que ëllëg du añ du reer waaye lu mati séddale ñun ñëpp dañuy jóge fii dem bër sàq lañ fa fekk daf fekk ñu liggéey ko fii kon ku yebu di mboytu di waxal nit tooñu la waxul la dara man par exemple nii rek mooy génn télé loolu sama famille yëpp tere nañ ma yow mooy tuul télé bi ngay génn di wax ci on te suit mais bul xam nit ñi niñ koy xalaatee liñ ko kii su ma leen toppoon quitté naa la scène théâtrale bu yàgg parce que nag jur naa ay doom bëgg naa ëllëg fu ñu romb ñu seen baay day lii la fi nekkee woon su doon tooxi doona wala may sàcc ak narak dugg ci yenn tooxi doona yi donc sama njaboot ñoo ci gën a sonn quoi surtout ay parce que fu ñu romb ne yéen day seen baay de njëriñ di mu amoon waroon amal réew mi njëriñ loolu daf koo lekk wala daf koo siif wala mu doxalee ko neneen ñoo xam ne nii jekkul rafetu kon woy la woo xam ne da lay topp ba ci biir bàmmeel surtout loolu sax des fois mun na daw sama xel may bañ lii parce que caméra lu mu la bay bu ëppul yeesu lu mu la jox dana ko nangu ci yow surtout caméra lu mu la jox dana ko nangu ci yow moo xam lu baax la moo xam lu bon la da ngay wax ci biir lu am njëriñ la caméra di ko filmer jot li ko lan askan wi waaw léeg-léeg mu baax ci yow léeg-léeg mu bon ci yow te yow doo ci xam dara man damay dégg fii wala may seetaan télé dégg nit ñi ñuy ŋàll di teel yooyu ma ne ay waay damay fàttali ne sax sama bopp ne man damay ci milieu bi nga bokk waaw ci liggéey boobu laa bokk wallaahi yàlla mi ñitteem parce que man doomu lakkat laa te li ma gën a bañ ci àddina mooy tooñ yàlla nu yàlla jéggal amiin amiin su fekkee ni li ñuy def ñoo ngi ciy tooñ ñenn ñi parce que du ñëpp loolu wóor nañu parce que lu baax lañ ko duggee surtout dañ yàlla gunge ci lu baax loolu wax dëgg fa yàlla waaw incha allah jërëjëf jërëjëf